kii moo bëri njëriñ kaar bam génn biir ndukumaan kus réew mi dem Gambia moo tax ba tey ña ngay naan moo sanc tey bañ a seen biir Gambi bën na fa teen moo sanc tey bañ a seen biir Gambi bën na fa teen waa Gambia xam na doom yoo ñang fa tey da jàngaan kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas yow sang jullit des na kay dem tuubi xaatu mooy saas kii lim liggéey ci lislaam tey ab jullit bu koy xas yow sang jullit des na kay dem tuubi xaatu mooy saas fanweeri xat ñu koy xas waaye mbir ma gën dayaa daal koo gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor ku gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor ku gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor ku gaynde xiiru dawoo janax yi buñ sabandoor du tax nga daw noppi leen waaye day si leen di leen fiir coow li gënoon na fee ñaaw baat yi gënoon na fee xiir coow li gënoon na fee ñaaw baat yi gënoon na fee xiir waaye xam na ñoo réccu nañ tey loo fi wax nañu waaw coow li gënoon na fee ñaaw baat yi gënoon na fee xiir coow li gënoon na fee ñaaw baat yi gënoon na fee xiir waaye xam na ñoo réccu nañ tey loo fi def nañu waaw kii def na ndam ci lislaam waaye yoonu Seex Tijaan wi tey nee na wi baay wi laan maasam ga moo jëgayte waay kii def na ndam ci lislaam waaye yoonu Seex Tijaan wi tey nee na wi baay wi laan maasam ga moo jëgal pee tariqa di bu doon mbaar Seex Abdu jën la ca moom koñ bam ca taaxu daa yaa daay maye wir dawamam inkaar yi fee weddi Seex billaahi kenn yabu la inkaar yi fee weddi Seex billaahi kenn yabu la yaa doon la sit gii ci Seex ngay ñoddi xol bu sori man waaru naa ci Tiijaan buy weddi tey li nga ne man waaru naa ci Tiijaan buy weddi tey li nga ne billaahi góob du hut piir na xees la xaat fi nga ne sa noon yi dañ fi waxoon na yow tariqatu ak sariya ngay doxa dal waay wax ja yàqu na nag sa noon yi dañ fi waxoon na yow tariqatu ak sariya ngay doxa dal waay wax ja yàqu na nag xoolal kursu ba bañ na fa ëpp sëqal wu xiir wa nga jël moo tax ñu yàq sa der moo tax ñu yàq sa der kursu ba bañ na fa ëpp sëqal wu xiir wa nga jël moo tax ñu yàq sa der wi laa ñu yaa ko fi jël la Seex Tijaan dige woon ci biir tariqa bi tey wi laa ni duñ la ci seen yaay mbër ci faydu bi tey meññat wa Seex dige woon garab ga min ka la fi waaye baay wi laa na ci héeg da wit te tey da joxe barxaama kenn du ko xam waaye baay wi laa ndu ko maan moom lam ca xam bëri naane juleen te wi laan daaram ya xaafis yi école ak dëkkam lii mu xam diira fanweeri at lii kay kenn xamut fu muy xem koo foog ne fii fi laay xem yow yaa de xem dafay wéy koo foog ne fii fi laay xem yow yaa de xem dafay wéy koo foog ne fii fi laay xem yow yaa de xem dafay wéy mbir mi xamul xàkku kaay waay baay wi laan dafay wéy ak kuñ ko fee tëkkalee tey moo la man xamul maas ak kuñ ko fee tëkkalee tey moo la man xamul maas yow ku la man baay wi laan mii moo ko man du seen maas